dikkati na Ndakaaru day fas na yéene soppi jikko dana soppi tur am déet Dakar Times ne ma xam en tout cas Ndakaaru seenu dem ak dikk day dina gën a yomb yéene kaay bi ne ma train express régional dikk na Tribune yéene kaay daal di may xamal ne tey jii la ñuy inauguré train express régional bi te président Macky Sall day moo koy def Sud Quotidien daal di ne ma xaar baa yàgg nag waaye xaar bi lu mu yàgg train bi ñëw na critique yéene kaay daal di may xamal ne sénégalais yi kay mujj nañoo gis nag teer bi ndax nag yàgg teer bi daw na laas yéene kaay daal di may xamal ne moom train express régional daal dinay taxaw nag ci raayam Sénégal daal di jubaat jubbantiku ndax lan teer bi daal dinay daw laas daal di may xamal ne Mansour Faye yokku na ca ne fukki fan ak juróom sénégalais yi mën nañoo jël teer bi te duñu fay dërëm l'exclusive yéene kaay ne ma président Macky Sall kay jamono ji nag dëgg mi ngi ci liggéey bi projet la boo xam ne bu mag la ñu wax ko te faatu mbaate dund train express régional rëy na daw na gaa yaa ngi doon laam-laamee nag akum ndawam Ousmane Sonko moom bokkoon na ci ñi koy njëkk laam-laamee l'évidence yéene kaay mel ni kuy jox dëgg Ousmane Sonko daal di xam ne ni train bi day daanu ko inauguré waaye nag ak ndawam sénégalais yi di ci fay di dem ak di dikk yàlla la wóoragum l'évidence yéene kaay daal di may xamal ne train bi bés buñ ko inauguré daal di koy essayé fukki fan ak juróom dañ koy ndar keppaat tëj ràpp kay ndax noppeegul ouverture fermeture lay am direct news daal di ma ay chantage moo ca am de ndax nag entreprise française yi ñoo bëgg santé looyu Sénégal yi ñoom ca projet exploitation terre bi dañu bokkoon dem nañ nag ba daal di xam le ni terre bi mënta daw ci fin d'année bii bëgg ngeen ko yàkkamti lool waaye mënta nekk ndax nag certification ya war moom la train express régional bi amul direct news daal di may xamal ne autorité yu Sénégal yi naka la leen nasaraan si wax loolu ñu daal di koy dàq ne leen décembre bii terre bi dana daw ci nii mbaa ci naa ndax nag ñoom société yooyee laataa ñuy jébbale certification yi war dañoo bëgg Sénégal jébbal leen ay milliards yu sakkan lool direct news ne ma Sénégal dafa lànk loolee xam ne nag mbir mi ay chantage la gën a nuru ñu lànk ne ci nii mbaa ci naa terre bi moom décembre bi dina daw tribune ne ma xanaa déggoo terre bi kay moom day daw tey lañ koy inauguré l'évidence yéene kaay ne ma dañ koy inauguré tëjaat ko na leer Sud Quotidien ne ma train express régional bii bu ca ñeen ñi bëggee it ña ca mer am cag métit jële tey jafe-jafe moo ëpp yéene kaay bi daal di may xamal ne xaar bi yàgg na lool waaye ña seen yaakaar yanki ko ci terre bi moo ëpp ña ñu waroon ndàmp ba tey ji jeexagul des na pont ak tunnel yeen fa daal di defar askan wi mënuñu koo dékku yëpp adapté wul ak suñu dund ñun Sénégal ñett ci quartier ci Caaroy terre bi daal dina leen di yóbbu barzaq tàbbal na leen géej kay amatuñu Sud Quotidien xamal ma ne juróom ci entreprise yu réewum Sénégal daal dinañ ciy dugal seenu loxo lu toll ci juróom ñetti junni ak juróomi téeméer ciy liggéey katu Sénégal dugal seen loxo ci terre bi cey terre bi train express régional source aane ma neel cey ñu nag nasaraan si juróom ñetti téeméer ciy liggéeykat yi dàq nañ leen ci plateforme ba nga xam ne ñoo nekk ca mool 8 ci port bi lu toll ci junni boo moytul fii ak juróom benn weer yéene kaay bi ne ma daañu ñàkk seenu liggéey ndax lan leen doon liggéeyloo moo noppi daanaka yéene kaay bi ne ma bu nguur gi kontaanee ci jot gi mu bëgg a jot pétrole beeg gaz bi am nay liggéeykatu Sénégal yoo xam ne daañ ci ñàkk seen liggéey Tribune yéene kaay ne ma fii ci Sénégal waxub ngóor jigéen lañ fi wax bëgg koo criminaliser le quotidien ne ma Benno Bokk Yaakaar ànduñu ci criminaliser boobee ndax xamle nañu ba Sénégal sosoo ak tey dañoo mës a aaye mbiru góor jigéen te am nag loi boo xam ni moo ko fi aaye am daan yu ñuy teg képp koo xam ni fekk nañ la ngay sëy ak sa moroomu góor mbaa sa moroomu jigéen ay meru ñing ne loi biñ fi bëgg andiwaat lu dul politique taxu koo jóg Aliou Souaré ci le quotidien ba tey ne loi bi ñuy waxtaane prévoirul délit homosexualité maanaam njëf la sëy wa lay daan waaye nekkub ngóor jigéen ci réew mi di ko doxee ñëpp teg ki seenu gët boobule loi dàqu ko te loolu la ñu bëgg Tribune yéene kaay ne ma yéenay wax ba mar rek nopp waaye réewum Sénégal gii loi bi fii criminaliser góor jigéen bu fi jàllee nga xam ne yàllaa ca jàpp yéene kaay bi dee média bi xam le ni loi ba day déposé nañ ko ci assemblée nationale leer na waaye boo moytuwul ca table ya lay teg ba fa poussière ak maxe kenn du ko mës a wote ci réew mi grand parti ne ñun de suñu député fas nañu yéene wote bépp loi boo xam ne dina criminaliser góor jigéen Tribune yéene kaay ne ko xanaa déggoo ma nguur gi ci boppam moo nekk ci guddi gu bët setagul ci boobule loi ñay dugal koppar gi ci réew mi ñoo ko xoj tiim ko yem ko fu ko yàlla yemul ci it mu bañ a wote lu loi bii ndax bu ko defee la doon niinal ceebam dootul duggati ci réew mi waaye waxtu woowu nguur gi mi ngi jàkkaarloog askan woo xam ne ña nga gàddu seeni kuuri roof 24 heures yéene kaay daal di may xamal ne Sénégal la ko teree nelaw jamono ji dafa bari lool ndax itam gouvernance Macky Sall mi càccu koppar gi bari na ci ba jéggi dayo Macky Sall nag demam war naa gën a rafet lii Tribune daal di ne ma mi ngi bëgg ñaaw de te buñ ko seetaanee ñaaw lay mujjee xoolal ma rek IPRES ak liggéeykat yi jafe-jafe yu metti la ñuy dund saa si ba tey suñu mag ñi mënuñoo jot seeni pension muy lu metti ba jéggi dayo ay assise la ñuy sàkku ngir jooyanti IPRES teggil mag ñi jafe-jafe yi Tribune yéene kaay ne ma mbaadu mambay ñaa ay jafe-jafeem da koy bëgg dëddu lu ci mënti am daal xol baa ngay bëx-bëx yi ndax nag ñaar ñu am doole ñoo ko jàppale si mu di Babacar Mbacke mu kabaroo ci stade Marius Ndiaye la ñu woo seenu nit xam
xam le ni fas nañu yéene jàppale coalition Sénégal 2035 ngir nag mu gañe maire bu Ndakaar bi Mame Mbaye Niang gën a xoggali mbagg yaakaar ndam ci Ndakaaru xamle ba tey ni programme am fa mu nekkoon jugu fa juróom-ñeenti poñ yu mag la fas yéene joyentee Ndakaaru te jàpp na nit programme am boobee ci la Abdoulaye Diouf Sarr sukkandiku ngir taxawal programme am bii di Dakar émergent laas ne ma nga daaneel ak man ma xibaar la ni ko ëpp fit jëwriñu Baye Fall yi amul wala ban ko joxoon ngir mu dem siyaare Serigne Mountakha dafa daggate ay feuille blanche ba mu méngoo ki billet mu tàbbal ko ci biir jël xaalis ba ni fuf yéene kaay bi dama bu leen fàtte yi téeméeri kaa am nañ ko ci week-end bii ci coronavirus man ma leen di fàttali ni mi ngi ci réew mi te day faat yendu leen ak jàmm coronavirus mi ngi ci réew mi te day faat